napp nii di ma kar loo may nappe nii. nga doon romb kon yow. dama doon wàññeeku ñëw sa kër. non wàññeeku ba maa la xam. kër Mati Faye rek laa doon jaar fii. doon ñëw sa kër. ah man ñii de dama ne fi ma doon dem nii bu ma fa demee léegi su ma fa jógee dama lay woo nga ñëw sama kër wala ma woo la fekk la. man mi la woo téléphone démb. lu xew dem xalu ma woon téléphone jàng. lu xew depuis dem maa ngi la soxla bëgg a wax ak yow. lu xew. yaa ngi fàttali temps yi sama papa ba la doon wax moom laa invité woon ndogu. commerçant. waaw jàng xam nga ne woon naa la après koor gi daf may takk. may ma bàyyi ma yokk sama xeesal bu ko fi def léegi defal naa ko. dégg maa déglu xam nga da nga ëppal nag danga may déglu ba pare xam fi ma jëm. jàng xam nga lu ma dikkee ay xolam dafa nangootu la temps yi nañu xaar rek nañ seen baay ak fii la xari jaar ak moto yaa ngi ne. bëggal dafa am dem ba ci digg xol nangoog bañ. waaw yooyu lay def temps yi. yow paa bi kan la sax ban commerçant la ci Thiès man bu ma xam. non foofu moom kooku moom amul Thiès koo xamul war nga koo xam sëñ ngañ. yow ci ngeen nga dugg. ngañ a dugg ci man ngañ a dugg ci man. ngañ mu gàtt tëñul. waaw ngañ me. yow da nga doon ziyaar rek jàpp ne yaa ngi doon raay kaaba ko sa aj nangu na. ngañ du jëkkër tey du jëkkër suba mënoo koo changé doxaankat la du wax lu mu def yorul ay jabaram ñàkk na fayda tas na këram ba mu tasar te doo fi toog sa toogaay bu yàgg bi ba pare di sëy ay paa yu ñàkk fayda yu manqué yu matadi li ma la mën a wax mooy man du ma jug këram ci aawam munaas sama xaritu benn bakkan la du ma jug këram yorul jabaram yorul aawam yorul ñaareelam tas këram na xanaa koo ñëwul aawam doo mën a doon ñaareelam bu la takkee nga yàqu te mënoo koo changé uude lu mu ay mënta jubanti béjjën xar bu dëng lu leer laa la wax bu dee ngañ la da ko suuf jongo ma nga mën ngaa am keneen ku gën sëriñ ngañ du jëkkër du kaañ doxaankat la solal ay jabaram lii nag laa xam góor la ndam lii de ku ma ko waxoon ci moom du ma ko mës a gëm xanaa yow waaye nag neex na xam nga lan sama temps bi ma pertuloo promettre ma mariage ñama bu koor gi jeexee ba pare dem ba ci digg bi di ma liiloo temps bi ma pertuloo dina ko coûter cher dinaa ko fekk ba biir këram ci ay kanamu jabaram toroxal ko wala ma fekk boobu ma magasin am tëggal ko race boo xam ne du xam fu mu koy feccee. yow kay xamal naa la ñaar ma damaa yàkkam dangay dem damay dem. waaw yaa ngi wàññeeku léegi. maa ngi wàññeeku léegi maa ngi jaar sa kër. toroxal ko ba mbuutale ko ba mu xam ne doxaan baaxul. boo sëyee lu ko pire nga fay fekk. nii la ñuy def du ñu yor seen jabar di wër di doxaan. dara métti ñàkk jom maa ngi ñëw de. yow nag ma xaar de. Maymuna man daal jaaxal na man daal ci yow laa gisee femme boo xam ni heure bu nekk mën naa dugg ci waa ñu créé benn plat bés waaye yow man yow daal xam-xamu togg la yàlla may xam naa ne kon ko togg moom boo moom da ngay def rek jël ko indil ma ko dégg ko Diouf kii mooy suppu fruit suppu fruit neex na kàngu bii ngay daaj rek defare ko ah ndox mi bari fruit yi tuuti loolooy suppu fruit xam naa dara de ñu ne suppu fruit neex na Diouf waay waay bay bu na Diouf waay nag bëggoon naa tey ñu waxtaan ba jàpp jàmm sax bi dongo wax dëgg yàlla kontaan naa ci yow bu baax ndax sagal nga ma suturaal nga ma teral nga ma ci samay diggu noonu alhamdulilah rabbil alamin xam nga am na ñoo xam dañuy sakk jëf waaye yow mi nga xam ne yaay sama soxna ci sama aawo su ma la defaree teraanga nga dem ba sentir sa bopp ni fépp fu ma la war a féeti féeti naa la ko amoo dara loo ci nëbb amoo dara loo ci làq jàkkaarloo moom face wax ma teraanga yi nga xam ne mooy dox sama diggante yow loolu dama ci sant yàlla ndax defal nañ ko nit ba pare mu sakk jëf waaye yow defoo loolu kon loolu war naa ci sant yàlla gërëm la ci yow mii ndax ku am ko reconnaître nga li may def sama diggante yow kon nag li ñu naan waaw góor ku ko wax jàmbaar ci waar danga koo yokk jom lépp lu ma doon def naa ko doublé lépp lu ma la mos a def loo ma mos a def jéggal naa la yal nañu yàlla boole jéggal jërëjëf tax moo taxoon ma bëggoon daal changement daal xam naa dugg na ci kër gi yàlla lii daal yàlla na continuer wax dëgg yàlla changement daal dugg na li yàlla na sax ci barki yéen bi inshallah yàlla na lii sax ci barki yéen bi changement dugg na li ma bëggoon daal moo Diouf ñaan la leen rek nga may ma ko bu mënee nekk may mën a daa mel ni may bëgg a fàtte de yow loo ma ñaan ci àddina ca kaw ba ca suuf ma may la ko soo ma ñaanee loo xam ne aw ma ko nag damay sol sama mbubb takk samay dàll ba mu dëgër dugg ci mbedd mi uti ko ba am ko indil la ko ni la may mën a li ma ñaanoon na ngi nii yow rek laa war a may te sax su ma la mayu nag may mën a kan laay may vraiment su ma la mayu ku may may loo ma ñaan ma may la ko ci barkeenti Diouf ñu ko bàyyi Samba yaande borom gaañ wallaay ndeysaan yàlla na yaa moom siin moom saa yaa nga ko wax yaa nga ko wax léeg-léeg ma naan la Diouf mi ci borom lem bi wallaay ndeysaan déggoon loolu waaye yaa baax wallaay yaa baax yàlla na yàlla musal ci saytaane ci Diouf ñu ko bàyyi Samba maa bëggoon nga may ma sama baat
mu ni ma may la sama baat laa bëggoon nga may ma ko baat bi. may mën a loo ñaan baat. Rek. baat rek laa bëgg nga may ma ko Diouf baat képp. mbaa yëg nga ne bopp sax mënu mën a koo may bopp mënu mën a koo may balay may baat ah yow may mun na kon loolu la sa njëgënaay conseil yow daal waxtaan nga sa njëgënaay déjà ma sax njëgënaay yëpp laay génn néeg bi parce que ki nga jël comme conseiller comme du la conseiller lu baax njëgënaay dootul fanaan ci néeg bi ma nga naa ma lalu naa ci néeg bi sangu naa fay naa lampe bi taal cuuraay concentré wu naa waxtaan naa ak sama njëgënaay conseil na ma may imaginer lu ne la sa njëgënaay war a conseiller nga ñaan baat du ma la may bopp nag du ma la may wóob du ma la may tibia du ma la may kiis du ma la may